Assalamu alaikum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen chaîne Jamora TV ma bëgg nak ngeen abonné ba ci cloche bi bu ko défé émission bu ma défaté rek ngeen mën ci jot mën ko sétane tay nak lima leen andi lon moy fièvre tension dafa di fièvre bo xamanteni ni bu doy war la bu kémané motax ñu né nañ def vidéo bi pour nit ñi xam lu fièvre bi di teudé manam ni muy def ba dal nit ki ak yane précaution la nit ki wara mëna jël pour mën ko baña am ak tamit nu mu mëna def ba changer alimentation di yëngu surtout ñi nga xamanteni tamit dañu am diabète ñom tamit dañu am risque pour am tension donc en général ñi am diabète la le plus souvent les diabétiques dañuy am tension té lolou comme ni ma len ko waxone ci yam sama benen et sama émission bi passé ci diabète bi manam fièvre yi dafa nek fièvre yo xamanteni dañu bëggandé bo ci am rek da ngay am malchance am benen bi si bu féké né wañi wu lo sa alimentation lijeenti wu lo no mëna def ba di moytu pour baña am fièvre bi là da ngay am malchance am ko motax ñu bëgg leen expliquer pour ngeen gëna xam bu ko défé ñu gëna moytu légui dañuy ñëw ci explication tension bi tension ni muy diké dafa am risque yu bari risque yu bari ni muy risqué nit di am tension moy au niveau du cerveau par exemple lay ñëké bu féké né dafa am ben sidite bu toj di natch dem ba fi muy natch def ben boulou dérèt taxaw fa xam nga légui bu fa taxawé day téré sidit yi nga xamanteni ni ñoo nekk ci environnement ñom dañuy melni comme dañ leena tek lu dis légui dootu ñu mëna liggéey ni mu waré té ñom seen liggéey moy jall la dérèt bi la bu dérèt gi doone dafé ben genre boule nekk ci kaw sidit bi la sidit bi day boule bi day bloquer sidit bi ba tax lu mëna jall la dérèt gi ni mu ko wara jallalé normal légi la day andi complication bi moy fi dérèt gi waron jaar pour mëna sédélé ñenen ñi ñomit ñu am ci sen wall fofa day daldi dé ndax dérèt gi muy jallalé day am oxygène té sidit bu manké oxygène rek day daldi décédé non lañ ko mëna expliquer day dé légi nak fofu bu sidit bi dé rek day mëna influencer tension bi waaw parce que hémorragie bobu don am ci au niveau de l'artère ci sidit bobu mo waral tension bi fofu benen explication itam moy par exemple bu fekke sidit bi ak fu mu manti nek mais lepp li ci upp ci cerveau bi la waaw parce que dérèt gi problème cœur manam dérèt gi ni muy liggéeyé ça se passe toujours au niveau du cœur légui na cœur bi mom dafa am ñaari phase sédélé dérèt dafa am phase bu muy sédélé dérèt bu am oxygène am phase bo xamanteni day sédélé gaz carbonique bi manam da koy ki dégager ko du ko sédélé sa mais da koy dégager mu génn moy waral li ñuy génné bu ñu noyé muy génn c'est de la gaz carbonique bi nga xamanteni ni moy biñuy dégager moy gaz carbonique bi pardon bi nga xamanteni ni mom lañuy duggal moy oxygène bi légui nak fofu liñu bëgg expliquer moy dérèt bi buy liggéey fofu kër bi buy liggéey ba wara sédélé légui mu sédélé oxygène bi di daw ci sidit yi di daw ba yegg ci au niveau du cerveau parce que problème de tension ça se trouve lépp fi la ci cerveau bi bo gisé sax amna fi ben brochure bo xamné dama len di won au niveau du cerveau gis nga lima don expliquer sank dérèt gi tak fi gis nga dérèt gi limu tagué non man na influencer parce que yi yep ngay gis ni dafa dé ci environnement bi parce que li moko téré melni donc bu melo nonou rek da ngay xamné là ça devient compliqué donc lolou mo koy waral mo waral mané bu féké né tamit benen côté bi ci explication bi moy artère bi bu féké dafa boucher par exemple bu am graisse
ak yooyu. Léegi graisse boobu ak gàkk-gàkk gi muy am mooy tax deret bi du mën a jàll nu mu waree, xam nga. Te sidit dëgg la am na élastique, dafa élastique, mën na ubbeeku comme mën na redressé wu. Mais problème bi mooy foofu bu fekkee gàkk-gàkk bi taxaw na fa rek, deret gi bu ñëwee bëgg a jàll mënul jàll, day permettre sidit bi gën a taaweeku pour deret gi mën a jàll. Mais am na nu muy taaweeku ba fu mu sës day bàyyi, bu bàyyee laa problème la tamit. Donc mooy waral foofu tamit tension di fa am, parce que ni mu war a jàllalee deret bi normal mu jàll dem séddale ñeneen ñay toog di xaar, te ñooñu amaguñu. Loogu bu ñu amulee benn yoon, ñaari yoon, bu ñettee dañuy dee, laa foofu tamit tension mën na fa am. Beneen bi nekk hémorragie du cerveau, par exemple comme ni ma leen ko expliqué, cerveau bi mën na am une hémorragie. Bu ko defee tamit loolu tamit mën na ko influencé. Léegi yooyu yëpp, facteur yooyu yëpp expliqué naa leen ne loolu mooy waral nit di am tension. Léegi parce que problème circulation deret bi ak yooyu nit mënu ko éviter. Ni nga mën a éviter mooy nga xam nga def sa alimentation mu doon une alimentation bien équilibrée, mu nekk loo xamante ni nii c' est une alimentation boo xamante ni nii c' est à base de régime. Mooy nga xamante ni di nga mën a xam li ngay lekk, di lekk plus de céréales, di lekk moins gras, di lekk tamit loo xamante ni nii vraiment c' est pas trop salé et pas aussi trop sucré. Donc loolu mooy war a tax tamit nga mën a xam sa alimentation noo koy équilibré. Maanaam boo amee risque am tension da nga war a lekk moins salé, surtout c' est chez les diabétiques, parce que facteur risque yi nga xamante ni nii mën na andi facteur nga am tension ci ku am feebar yi may lim nii, mooy par exemple diabète. Boo amee diabète te defloo sport, lijjantiwuloo nooy def ba am sa alimentation bu équilibré, laa da ngay am risque am tension. Parce que feebar yooyu ni ma leen ko expliqué yépp moom mooy dañoo bëggante, feebar yi dañu bëggante. Kii di diabète, kii di tension, kii di arrêt cardiaque, kii di hypertension, yooyu yépp dañoo bëggante. Ay feebar la yoo xamante ni nii vraiment dañuy nekk ensemble. Donc ku ci am benn rek boo moytul li nga am yeneen yi. Moo tax ñu naan nit ki bu amee même bu dee benn feebar sax, da nga war a xam noo war a def ba équilibré sa lekk. Nga war a xam li nga war a bàyyi, li nga war a def, nga def ko pour nga bañ a am ci feebar yooyu. Bu dee chez les diabétiques, seen risque am tension mooy ni seen tension bañ di yéeg. Ñuy fexe nu ñuy mën a régulariser seen tension, ci kaw ñu xam li ñu war a def, bañ di liggéey di forcé liggéey bu tar, liggéey bu bari, parce que liggéey bu bari tamit day yéegal tension. Tëdd bu bari tamit, noppaleku bu bari, tëdd bu bari tamit da koy wàccee ba mu wàcc, surtout ngay nelaw bu bari da koy def. Moo tax nit ki tam boo nelawee tuuti rek da nga war a jóg ut loo yëngu tuuti nga noppaleku, bañ di ko forcé. Waaw, problème xol tamit day am, mën na andi risque tension. Problème xol comme ñi nga xamante ni nii seen ñi am xol yu loo xamante ni nii seen xol du liggéey normal, wala kii yi bañ di séddale nu mu ko war a séddalee ci minute yi mu ko war a def ak yooyu. Yéen a ma gën a xam émission pour problème xol tamit dinaa ko def. Fi mu toll nii ñu ngi toll ci diabète, donc bëgguma xuus ci beneen kii, dafay gën a guddal vidéo bi. Beneen bi nekk tux ak naan tamit baaxul ci ku am diabète. Ku am tension tamit baaxu ci. Boo amee tension waroo tux, waroo naan. Boo amee diabète tamit waroo ko def, parce que yooyu yëpp ay facteur la yoo xamante ni nii moom mooy tax nit ki di am jàngoro yooyu. Bokk na ci li koy andi, du loo xamante ni moo koy andi 100%, mais bokk na ci li nga xamante ni nii mooy gën a pousse nit ki mu am loolu. Ak tamit yaram bu bari wax naa ko sànq ci début émission bi, dañu war a fexe nu ñu mën a équilibré suñu lekk ba tax ñu bañ a am yaram bu bari. Parce que fépp foo gis ku am yaram, di nga am risque am diabète, di nga am risque am hypertension, di nga am risque am arrêt cardiaque. Donc ak yeneen feebar yi nga xam ne mu ngi lalu ci ginnaaw. Moo tax nit ki dafa war a fexe nu mu war a équilibré lekkam,
di def sport di yëngatu sport c'est pas fait pour les jeunes ou bien les enfants non non mag ñi tamit mën nañu def sport mën nga tok sa kër nga def sa sport mën nga tek sa musique di def sa sport wa ila comme man ni ma koy defé damay tek sa may musique et puis je m'entraîne étant danseuse autant dama koy def donc lolu daf may dimbali daf may gëna may ma nek en bonne santé daf may permettre tamit ma may samay sidit ak samay machine yi nek sama bir yaram ñu liggéey ni mu waré lolu da nga len di performer da nga len di won performance da nga len di may doolé pour ñu mëna liggéey machine yi nek sa yaram ñu liggéey ni mu waré ba tax mu mën la dimbali nga baña am fièvre yoyu légi nak ci kanam dina len won machine yi nga xamanteni ni mom la ku nek wara out sa am ko sa kër bu ko défé dina la mëna jappalé ci nga gën di gëstu sa tension fu muy tollu ndax tension kat tension normaux bi nga xamanteni moy boy bu normal bi bobu mu ngi nek 12 sur 80 budé en Afrique non lañ koy waxé té budé en Europe les gens disent que 120 sur 80 boudé 120 sur 80 bob moy bi nga xamanteni ni bu normal nit ku wër ku normal ku amul fièvre tension taux bobu la wara am mais bu fekké né daf ko dépasser egg ay 160 180 190 là ça devient grave nga xamné tension bi yégna légui nak ni ko mëna sayto moy nga out sa machine yi bu ko défé ñu la koy jëlal tension à la maison si c'est monté si bu féké dafa monté nga dem citi un docteur le plus vite possible parce que en matière de tension qui problème ou tension fièvre affaire de chronomètre la manam li nga gëna xaar di gëna andil sa bop problème motax ku mu dal rek na nga jog ca ba muy tel je vous recommande pas de rester à la maison nga nan da ngay xaar auto bu ñëwul non non jogal ca ba muy tel nga dem bo mëne dem ci pharmacie bu la gëna jégué nga jitu fofu ñu jëlal la sa tension bu dé amoko à la maison bu ko défé mën nga fa tok nga wo sa taxi mu jël si la yobula à l'hôpital le plus vite possible nak la wax da fay lèr parce que si c'était en Europe da ngay woté ben ambulance bu tuddu bo xamanteni ni ya un numéro boy woté mu nek 112 si c'est en Allemagne je sais pas fenen mais boudé ci ñun non nga don def da ngay tok à la maison nga woté nga leen ah man dé dama am problème mënuma def ni sama bop day metti dafa tarté xol na sama tension mais dafa monté la nit ñi dañuy ñëw le plus vite possible bala muy mat 5 minutes sa di nga gis ambulance bi yexé ñom lolu mom duñ ko sa xaar dañ ci gaaw ni mu gëna gaawé parce que dañuy xamné problème de ki la vie la ou de mort motax légui nak dina ci ñëw légui won leen machine yi comme ça ngeen comprendre légui machine yi ma leen doon bëgg won mo nekk ni benen bi dafa am ñaari façon machine yo xamanteni moy machine de tensiomètre pardon ben machine bi mo nekk ni bobu électronique la gis nga mo nekk ni boko talé ni lay def mais nak ki bi lay andal mo ngi ni bi nga koy jëlé bi ngay def sa loxo ni bandé ko ni après nga bëss bo bëssé start bi mo won la donc bu la woné mom c'est automatique ta boko ki rek daf lay won xara awon len numuy ngay koy défé voilà mom ni lay waccalé mo ngi ni légui dama len di won fi moy start mais bo bëggé mu jëlal la sa tension ni ngay def mais si toutefois ñu koy jël tamit tension bi dafa wara ki ni la légi ki bi fil bi fi la wara jaar ci ki wu artère bi bu ko défé mu mën la wax taux bi légui ma taal ko boko taalé après mu wax la som ki bi ngay am mais c'est électronique benen bi mom mo nek bi nga xamanteni ni mom la italien bi créé mu tuddu Rivarocci ki ni tuddé Rivarocci mom mo créé bi ma len di won ni légui bu électronique bi mu ngi ni
bi mom Riva Rocci moko créé mom la leen bëgg wonni bi Riva Rocci créé mo nek ni mom moy and ak stethoscope ngi ni bi la italien bu tuddu Riva Rocci créé ban 1900 faté nako parce que dafa yagg bi may yagg affaire yi dafa yagg donc xamna né dal Riva Rocci moko créé mais li da ko créé pour nit ñi mën di moytu di mëna xol ñu mëna def ba mëna fajj sen bop ci kaw nga tok kër ga bo amé yenn méthode yu tar yi nga jëlal sa bop tension budé dafa monter rek nga dem automatiquement à l'hôpital ou bien nga woté docteur bu la gëna jégué wala nga dem à la pharmacie motax ñu mu créé affaire yi légi nak li la leen bëggol expliquer tay ci cadre tension j'espère que ni comprendre ngeen ma bu baax mais comme ni ma leen wax rek febar bu mom kumu dal rek djewal ca bamuy tel lol dal la am ci luma leen di expliquer parce que xaar bu yagg baaxul émission yi nak buma sañon dama koy gëna yaatal mu gëna gudd waye kon day andi problème ci vidéo yi day gudd mo taxone sa diabète bi ma def ñaar ba ñett émission pour gëna yaatal gëna won nit ñi ñu émission bi di doxé baax na ma ngi leen di jaajeufal ci déglu bi di leen wax ngeen sax ci duñu sétal tamit ngeen abonné ci chaîne bi vraiment ngeen partager vidéo yi bu ko défé ñeneen ñi nga xamanteni ni xamuñu won février nu muy teudé di ngeen leen gëna dimbali ñu xamné mu démé di leen jaajeufal ci sétane bi ba benen émission.